abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiis bu am solo boo xam ne day wax ci wàllu yërmaandey yàlla ju yaatu ji. waaye mbokk yi dañuy jéema liir xadiis bi sooga ñëw ci jéem ko tekki. mu ne an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaal qudima ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bisabyin fa idha imra'atun min as-sabyi tabtaghi إذ وجدت صبيا في السبي أخذته فألصقته ببطنها وأرضعته فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار قلنا لا والله وهي تقدر على أن لا تطرحه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله أرحم بعباده من هذه بولدها مغاج صحيح مسلم. yàlla bari yërmaande mbokk yi ci gàttal rek dañu jële ci Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu ne dafa am benn bés ñu indil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay prisonniers de guerre mooy ñooñu ñuy jàppe ci xare yi. xam naa jullit ñi ñoo doon xare ak ñu dul ay jullit ba gañe leen am ñuñ ca jàpp ay prisonniers de guerre lañ leen di tudde. biñ indilee yonent bi sallallahu alayhi wasallam prisonnier de guerre yooyu ñu gis ci mbooloo mi genn jigéen goo xam ne mi ngi ci biir mbooloo mi di seet. waaw ñu gis ci biir nit ñi jigéen goo xam ne mi ngi ci biir mbooloo mi di wër mel ne daal daa am lu ko réer mu koy seet. bi muy wër ba si yàgg ñu gis ko mu yóotu benn xale ci biir prisonnier de guerre yi mu yóotu benn xale benn bébé daa di koy jël ndeysaan uuf ko daa di koy sës ci biiram taf ko ci biiram di ko nàmpal ndeysaan. yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne contexte bi kat bu propice la pour ñu mën fi jàllale ay message mu laaj saxaaba yi posé leen comme niñ ko yàgg waxee question pédagogique. mu wax saxaaba yi neen xool leen ndaw si ñu xool gis ko ak ni muy nàmpale doom ji ak laata mu koy nàmpal ni mu ko doon seete. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ne waaw yéen ku leen waxoon ne ndaw si àttan naa jël doomam di ko dugal ci safara ndax di ngeen ko gëm? ku leen waxoon ne ndaw si àttan naa jël doomam ji di ko tàbbal ci safara suy tàkk ndax di ngeen ko gëm? saxaaba yépp maaseendoo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mukk lool kay mënuñu ko imaginer. kii kay ak ni mu sonne ci doom ji bi mu koy wër ak nàmpali yéene yii mu koy nàmpal xel munta xalaat mu koy dugal ci safara ta di ko tey. yonent bi ne kon nangu ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon nangu ngeen ne ndaw si yërëm na doomam ji lool. ñu ne ko loolu kay sikkuwul.
mu ne yàlla mi ñu bind nag li ndaw si di am yërmande ci doomam jii dey jàppal ne yàlla moo ëpp yërmande ci kenn ku ne ci ñun waaw ndaw si yërmande ji mu am ci doomam ji li muy foor jàpp leen ne yërmande ji yàlla am ci jaamam yi moo ko gën a foor fuuf du benn sax du benn kon mbokk yi loolu dañ ciy jàngat ne yàlla lu waay góorgóorlu lu mu néew rek man ngaa amee xéewal ci moom man ngaa am chance mu dugal la aljanna kon nañ gën a yokk jaamu gi te lu ci rëcc ñuy tuub tey rafetal suñu diggante suñu kemtulaay kàttan li ci des nag moom baaxu yàlla mën na lu ne mbokk yi dañ leen di tàggoondi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di amee ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam